Sénégal maamam moo comploté woon mam best friend Senghor la moom moo comploté woon contre Mamadou Dia. J'ai eu l'audio. Quand j'ai eu l'audio, il fallait que j'aille faire des recherches comme niñ koy waxee kilifa aada Sénégal dafa am lu tudd kilifa diine am kilifa aada. Donc gars yi ngeen jéggal ma tegal leen audio boobu ngeen dégg ko voilà duma leen wax auteuru audio bi mais boo leen déggee audio bi ba pare après ñu ñëwaat ñu continuer li nga xam ne moom mooy waxtaan bi nga xam ne moom la ñu tàmbali parce que bi ma jotee audio bi je suis allé faire des recherches. asalaamaaleykum. voilà léegi voilà léegi déglu leen. Arfan yaa dugal audio bi. Arfan gis nga de l'histoire se répète quoi l'histoire se répète parce que Magu Dior Diagne ak sama grand frère ñoo doon ànd. écoutez ça. Dior Diagne xoolal rek après 60 ans sa mu ñëw di comploter waat contre diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko. gis nga de Mamour Dior Diagne bii nga dugal audio bi nii xaw ma Mamour Dior Diagne moo nekkoon le principal comploteur entre Mamadou Dia ak Senghor. écoutez ça parce que moo nekkoon le principal intermédiaire diggante tubaab yi ak béykat yi. donc man sama maamaati maam Laurent moo jël monopole Casamance bi de Saloum Saloum pire di waa Kawul donc mi ngi noonu bu kii nu mu tuddati Mamadou Dia ñëwee projet bi sama maam rek wax Mamadou Dia mais Mamadou Dior Diagne du si dal parce que benn bakkanu Senghor la la preuve doomu Senghor bi si oto yaayu Dior Diagne la gaañoo Philippe Pénéré ñaan waaye mi ngi noonu ñoom ñoo dëkk en face assemblée lañ dëkk en face assemblée que papam Ousmane Diagne donc je les connais très bien quoi je connais sa famille très bien donc mi ngi noonu soo gisee Dior Diagne bokkoon ci pour avocat wu Saddam Hussein parce que papa moo nekkoon le président des cadres d'Afrique moo tax mu amul lien boobu ba mu bokkoon ci pour avocat wu Saddam Hussein donc gis nga àdduna de après 60 ans moo tax deret jaam rek lay jur. gis nga après 60 ans moom sëtam mu ñëwaat di comploter après 60 ans moo tax système bi sa waay système baa ngi noonu lu nëbb sama ëpp lu feeñ parfois système baa ngi noonu lu nëbb moo ëpp lu feeñ système baa ngi nii Mamour Dior Diagne moo nekkul le principal comploteur Mamadou Dia ak Senghor oui sama maam wax na ba sonn mu bañ donc man sama maam mi ngi gaañu en 65 ans sama maamaati maam donc mi ngi noonu en face assemblée la dëkk kër yaayam mi ngi dëkk fële rue 45 Médina nijaayam Cheikh Niane def na plus de 40 ans Allemagne xaw ma Francfort la nekkoon xaw ma Cheikh Niane moom yëngu leen Cheikh Niane donc la famille là je les connais très bien am na raxam bi Pape Diagne magam nag moo dem ànd sama frère Ndiogu Wax Diouf yaay lañ bokk mais bokkuñu bàpp Paris bii la gaañoo pour opération dañ ko ñëw pour faj mu gaañu Sénégal Dakar la feebaree ñu évacué ko Paris pour ñu opérer ko Paris la gaañoo magam bu baax Dior donc famille bi yi ngi nii quoi système bi sa waaye suñuy wax système bi yii moo tax ñuy wax mais yàlla baax na yàlla nañu yàlla defal sutura quoi gars yi maa ngi nuyu ñëpp cat ba cat. voilà je pense que audio bi li mu def dafa firndeel li nga xam ne ñun moom la ñu doon xeex depuis des décennies révolution la bu tàmbali ci temps Mamadou Dia mais il n'a pas pu le faire passer parce que benn télé moo amoon ak benn journal Soleil moo amoon ku xëy moom ngay jënd wala nga déglu télévision Sénégal lu ñu wax nga ne gonga Mamadou Dia n'avait pas de support ndax yàlla ak maamu ñoom Dior Diagne mii ñëw tey di comploter contre Ousmane Sonko Mamadou Dia il n'avait pas de support il était faible dans son combat mais yàlla li muy def yàlla mu dara tawul li muy def Mamadou Dia di am ay doom ba Mamadou Dia am ay sët yoo xam ne tey moom projet boobu mu woote woon ay nit jóg pour porter ko projet boobu porter combat boobu donc l'histoire se répète tey bi ma toogee ma seetaan président Ousmane Sonko
ak li ma seetaan Mamadou Dia yëpp je vois un jeune Mamadou Dia mais cette fois-ci qui a une machine derrière lui qui s'appelle l'internet. Les jeunes sont bien informés tey jeune nappkatu jën bi ak jeune béykat bi yëpp dañuy déglu Facebook tey jeune sàmmkatu nag bi ak jeune dawalkatu saret bi yëpp dañuy déglu réseaux sociaux donc lépp leer na ci bopp nit ñi ni midi xam nga lan moo ma doon metti ci àddina ma gis tey Sonko mu weddi li nga xam ne moom mooy justice su sénégalaise parce que xam na ne déjà c'est une justice mécanique assemblée nationale donne une assemblée mécanique mu dem di leen livrer boppam si Sonko avait fait ça j'allais être déçu dina doon am déception bu mag mais comme man doomu aadama laa boo xam ne du ma gaaw a juger nit dama lay déglu nga wax li nekk ci yow j'étais satisfait wallahi j'étais satisfait bi ma dégloo Ousmane Sonko da ngay defe ne man la doon waxal sama doom la doon waxal sama rakk la doon waxal sama jarbaat la doon waxal man loolu laa gëm Ousmane Sonko wootewul marche pacifique il faut que les Sénégalais se réveillent Ousmane Sonko wootewul ay démonstration dem doxantu buntu palais ñibbi sa kër il appelle à la résistance. À quelle résistance? Que nos ressources naturelles soient pour nous-mêmes. Li ñëpp bokk ñëpp moo jot ci li ñëpp bokk